parcelle ñëw seet si benn xale benn champion ñu koy wax Blindé Junior wala Blindé numéro 2 barki dem moo yaay gis ngeen ko journée bi nga xamante ni mooy production muy dimanche bi génn amoon na ci combat bëre suñu borom def na ko ndam ñu ñëwoon ci open presse am nag ñu waxoon ñu ko ñu ñëwoon maa ko doole maa mën maa dàq bëre te maay daan ma ne ko boo daanee dinaa la jël si mu daan mu ñëw jël si ko fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi yeneen ñu mel Blindé maa lay nuyu de la ziar. waaw mag ji fay naa la dinaa mu ne bisimilah alhamdulilah ni wàllu yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ibra waaw ginnaaw ma sant yàlla lamb ji moom noonu nag la mënoon demee lamb ji lu tax ma jël ko coow moo taxoon ma jël ko lamb ji dafa bëri woon coow xam nga moom ak booy ak sama booy mu nekkoon lamb joo xamante ni lamb coow la woon waaye ñi sant yàlla rek yàlla suñu borom moo ñu suturaal ñun mënuñu dara ay ndaw leen ay xale leen dafa gun dara si làmb wax naa 5 combats leen am 4 victoires benn sans verdict sama combat Babs VIP. 4 victoires benn sans verdict waaw. waaw. mu nekk lu am solo combat bi wàccaay bi métti woon na coow li bëri woon naka nga ko tuddee woon. waaw combat bi wàccaay bi métti woon na coow li bëri woon na ndax autorité it ñu ñëw jàpp si combat bi Blindé xam nga Baye Fall it génn nañ ñëpp génn nañ waaye génn xam nga tout tànk yi ndaw yi comme genre booy yi dañuy jóge fii nii parce que li ñuy jóge daw ba arène nationale dama foofu duñu am billet duñu am ku leen jëndal billet bu dama teel a jeex yenn grand frère yi ñooy mujj a ñëw jàpp si gars yi bu ñëwee jënd 5 billets mooy ay 5 booy wala kii ñëw génne 15 000 kii génne 20 000 ñëw jàpp si jënd ko ay billets may booy yi xam nga loolu dafa métti quoi gars yi nañu gën a teg loxo ñu ay champion ay doomu Parcelles leen ay doomu Njaane leen gars yi war nañu jàppale ñun amuñu leen lu làmb rek la ñuy dund xam nga ñun làmb kese leen xamuñu leen lu làmb kon gars yi war nañu gën a teg loxo dañu ay waaw war nañu gën a mën a ñëw jàpp ñun ay champion leen xale leen ñooy wane preuve autorité di leen woo autorité Parcelles di leen naan ñëw leen jàpp si combat bi autorité yi war nañ si jàpp nag waaw war nañ jàpp si combat bu baax di sant gars yi si jàpp ku si mel ni Modou Bass Modou Diop borom indi 13 donc sa combat di siy jàpp may na ma xaalis bu bëri si combat bi ku si mel ni Mbaye Thiaw kii ku si mel ni Mbaye Sène waaw daaw John jàpp na si bu baax fay baax yaay moom it jàpp na si laa jël seen di woo ñëpp daal Moussa Sëñ Abdou Sène Sëñ Sall Axma Tafa xam nga di woo mafia bii nii ñoom alsaan ñii combat bu ñu koy ba léegi xoolal gars yi toogatun lu ñu yor ndekki 100 téeméer lu ñu yor ci la ñuy jàpp ndekki yi sant it waa croisement 22 Baye Fall yi nekk foofu su mel ni ñoom comp ñoom Fallou Conko Sine ñoom Bas Aada xam nga def gars yëpp ku lim rek juum ñoom Tafa Cheikh Mboocu Bas Mboocu jàmm gën sant ak ñoom booy nekk foofu ñoom ñëpp chaque jour dañuy ñëw jàppal ma reer di sant it waa Pâques église waaw ma fi abu foofu noonu gëma gars yi foofu ñoom Ahmed Sey ñoom Bara Gaye ñoom Fallou gars yëpp ku lim rek juum ku lëkkum ñoom Lamine Sarr gars yëpp képp ku fay bëggee Blindé rek Pâques église waa Pâques Sobrim di bëggee waa Pâques Sobrim it ñu mel ni ñoom Aliou Pata ñoom Jibi Sey ñoom Papa wax gars yëpp ñoom Robel Abdou moom it da siy sonn laay jàmbaar moo daar caatu embuscade bi ñëpp daal waa Pâques ba ñëpp ku lim rek juum billaay. en tout cas muy lu am solo yaa ngi sant ñëpp ba tey doyalaguñ ci sant yi. non ba léegi émission bi dinañ ci ñëw. mais dama bëgg ñu waxtaan parce que da nga amoon adversaire boo xamante ni da nga ko jël ñu bëri ne moo la mën moo la ëpp doole bi nga jëlee combat bi doon dégg rumeur yooyu nan la doon motiver. waaw man rumeur yooyu noonu moo dalee nii man xoolal ay réew la may jàpp sax man ko képp ko xamul Blindé rek moom la ñuy jox adversaire muy kii nii waaye ñu képp ku ma mos a seetaan mbapat ba arène yaakaar naa ne adversaire bu ma jox yow doo tiit man samay morom laay man ma am adversaire sama morom si laay gën a tiit ni nga ma am adversaire ko xam ne moom ëpp parce que suñu Fallou Mbacké sama morom laa gën a tiit ni nga ëpp ma billaahi waaw coow li bëri woon na nii rek signature bi mooy loolu dañ doon neexal rek xam nga xànju nen foofu noonu jàppante xam nga yenn saa ay xal leen quoi suñu dara day tàng
waaye du dara di ko wax découragé ak lamb la woon. nga fàttali ki ñu doon bëree lu mu tuddee sax. bébé dégol. bébé dégol. naa moom it champion la ñu ngi koy encouragé bu baax mais est-ce que mën nga ñëwal ci combat bi naka nga ko bëree parce que dañ faa gis technique boo xamante ni technique bu doy waar la ci biir bëree. waaw combat bi nu ma bëree ak moom noonu rek la mënoon demee ne moom xam naa lu muy bëree moom day jàpp ngeem bët la te man bëre boobu noonu wax naa ko dama ko contact ba 11 te la ma nit dama koy may nga boo ma neexee nga def bu si bu suba doo ma si daan man kenn du ma bët xanaa caatu parcelle moo ko dàq bëri fuuf kooku dafa mën a bëre càmbaara champion yàlla ko yàlla defal jàmm moog Hercule mbool di ko ñaanal moom it suñu borom may ko ndam la 4 Bekaay Blindé Hercule numéro 1 di ko ñaanal yàlla may ko ndam combat bi 19 xam nga di ñaanal champion yëpp yu nekk écrit Gramine képp ku fa am combat maa lay ñaanal suñu borom suturaal la may la ndam. mais fan nga teg ni yow bu jàppee da lay bëgg a bët exemple. non bërëm la ba mu jàppee mooy loolu xam naa ne saa yi moom loolooy làmbam. mooy làmbam. jàpp bërëm. nga ñëwal carrément ban technique nga ko daane. waaw ban technique laa ko. da nga ñëw ci arbitre sifflé na sa diggante ak sa adversaire. waaw arbitre sifflé na sama diggante ak sama adversaire mu dóor ko gauche mu jóg ñu déplacement ma jamaat ko gauche ñu dem ñuy sànni kii ma daw jël ko ma ko jëlee lapatage yi ma tàkkoon sama loxo bi nii si la taru nag moo tax première kii bi sit bi mu yàgg lapatage yi ma tàkkoon sama loxo si la kii moo tax dafa rey sama loxo bi si la jafandu si la reyee loxo bi man xam naa ne yàgg man ak moom bu ñu tàggali ko bu ñu ñëwaatee moom bu ma tekkee téere yi dama koy daan si leen teggi téere yi si la arbitre kii bu mi-temps ma tekki sama téere yi si laa ko bëtt gauche mu bañ ma bëtt ko droite mu bañ ma kii ko prisaat ko may prise loxo bi moom lu ko may sensé loxo bi moo rëcc waaw may prise noonu loxo bi moo rëcc moo def mu tax mu rëpp 4 appuis loolu rëccoonu si lay sib boobu day sib bopp bi laay juutal barke mu am ceerno mais moom bi jël bi amee man dafa jaaxle parce que taxaw na yaakaaroon ni xëy na arbitre dafay siffler waat par ñu jox la victoire. man bëreegu ma de billaay wallaay bëreegu ma ba sama combat yëpp laa la wax benn bokk seeg moroomam nu ma la daane premier combat ba 5e combat premier combat rek laa kiiwul maa bab si VIP waaye 4e ba 5e amul benn combat boo xamante ni jël yi ñoo bokk. bu ci nekk ak façon ma daane man doonu ma mbër man lépp laay bëree lépp laay bëree. dëgg la mais ñu gis tamit bi ngay ñëw nga def mobilisation bu am solo parcelle 1 ba 26 yëpp topp la Blindé Junior mobilisation boobu ñu def ban liggéey ngeen ci def ba tey bu nga génnee waa dëkk bi yëpp génn. waaw sant yàlla rek ndax ñun moom xale lu mu am nga jox ko mag lu mu am nga jox ko combat waa parcelle 1 ba 26 ñoo génn. di joxaale sama copain yi nekk caaro yi di mel ni ñoom papis ñoo caaro yi lañ jógee jël kaar ñëw waa Kër Masar ñoom it fa lañ jógee ñëw jël kaar ñëw waa Medina boobu mu nekk noonu Medina bu mu dëkk noonu ëpp mu fa supporter Medina boobu dama fay génne ay kaar parce que maam Seera Fall Medina foofu dama fay génne ay kaar ak moom lu mu fa dëkk dama fay génne ay kaar man waa Ngunjaan ñëpp ay génn waa Ngunjaan ni ñuy génn ñëpp ay génn ñëw supporter si. am na solo léegi ginnaaw ba nga jógee ci victoire bu rëy bi yan adversaire potentiel nga gis ni ñoom ak ñoom làmb la te amateur yi bëgg nañu. waaw man Narou Sogas ku ma ko jox ma jël. naaru ku ma ko jox ma jël. waaw. beneen rek bu ñëw sa gétt gi sa gars yi toog ngay laaj Narou Sogas tamit waaye yow bu ñu fa doo waaye Narou Sogas ba wala numéro 2 nga. Narou Sogas mu si jëm boobam ku ma ko jox damay bëree. mu bëree si dëbb ngor ku ma ko jox ma jël. Naaru jaar jàll la. ak jaar jàll rek. nan nga yabee Narou Sogas wala li ko booy faxasal yi booy am ci moom moo tax. Naar daal liggéeyul rek. entraînement wul dañu ay xale leen ay moomin leen dañuy liggéey. lamb leen fi nekkal entraînement wul moo. barki maam Thierno Ndaaru bu ma ko joxoon avance am heure bii ma njogoon na loo ko. njogoon na loo laa moom Narou Sogas ku ma jox avance am ma njogoon na loo ko noonu la fa demee. Sekk Ndaanaan ku ma ko jox. Sekk Ndaanaan ku ma ko jox ma jël ko.
bennal ko ci Narou Sogas boo ko laaj am nga droit laaj ko parce que dafay dagg licence. day dagg licence. Narou yàgg naa këpp ay yelwaanu xale. xëy na ci diggante bi Louis Ndiago daan ko fii si bu Ngor daan ko yow nga gis ni war nga mën a jaar ci moom moo tax nga koy laaj Narou Sogas du wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla. Narou mënu këpp sama yelwaan Narou day xaar de. mënu këpp sama yelwaan de. ara xaar may ma jaaga laa koy yóbbu. na ko gars Narou mu xool ma ne ko muñaa ngay jëm. Baye Fall sël la jàmbaari sël dof yi kese nit ñi wëri de ñun ay dof leen ma fi yaa dof bi la de dëgg nga bu la rëkkee mbël la ngay def moo ba doo xool boo yootee mbéj lan lay dóor teel nga naan en tout cas Narou Sogas mi ngi lay déglu moom bu déggee lii dina ci addu mais am nga droit laaj ko mais en tout cas Narou Sogas moom doo lay biir la yor de gis ko noonu muy ñëw di comédie rek mais mbër kaamil la 100 francs Narou bu nga tànjee nag xam na dawul moo Narou daa daw mbara cigiri bu ñëwee ñu bëre cigiri caajo bu ñëwee ñu bëre cigiri caajo wóor na Cheikh Modou Kara sam ku ma ko joxoon léegi ma jogoon na loo ko moo bokkuñu cigiri caajo man cigiri laa gën a soxla bu ar bi tey sama avance cigiri laa la wax cigiri yow fekkee yaay déglu léegi cigiri sa avance moo gisoon léegi laa la wax dama koy jogoon na loo cigiri yow caajo Baye Fall pare na jàmbaari pare na nante yëpp génn pare boobu ngay xam ne sa dawo milieu cigiri na ñëw ñu bëre moo man dof yaa ngi man la maa moom dof yi man la fuuda laa ne doo dëgg dof bi man maay borom dof yi de man maa wéré di Blindé mooy borom dof yi borom nit ñu wéré di borom kérés yi ñu doppartiku dañoo kiti kaay rek nga naa mu lan wéruñu maay borom dof yi de noonu la fa demee lu mu andi barke Cheikh Modou Kara la cigiri lu mu andi day ñàkk ay cigiri man cigiri daan cigiri laa la wax de man gëm naa moo gën a yomb si sax si adversaire yi may kii nii ci caacoo laa la wax su may géem laa la wax su ma avance bu ko jëloon léegi ma këpp yelwaanam en tout cas mi ngi lay dégg yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni combat yi neex la cigiri caacoo man kaa ñu xeex moo ma gënal kaa ñu lekk noonu la demee kaa ñu xeex moo ma gënal kaa ñu coob noonu la fa demee suñ drapeau du nga ko mos a cuub suñ dara tuur moo gën suñ drapeau cuubu drapeau PA koy cuub fi PA ay jàmbaar fi génn ay champion ay góor yàlla ana doo opin jeew leen dama bëgg nga xipi opin Baye Fall yëpp jeew ba muy leer Plateau bëggee sama naa ko may sens Plateau si defar la jógee say dimanche moom ñaata defet la am 2 defet la am waaw lu mu daan moo ëpp lu mu daan ñun nag ñooy ñaari combat lañ daan Plateau ku mu fi daan 4 victoire benn sans verdict Plateau ku mu fi daan Papa Cité daa daw 1 kooku dawul dara kooku ñàngul le tàngul ñàngul le kooku mafia bu dëgër bi romb ko de Blindé bi borom du bënn du fëq noonu la fa demee noonu la nee na yaru yeewu naas nag mafia cere ji mafia cere taw gi cere ji da nga koy siim de laay waa firi bàcc waa sumba loola bi moo faxas jàll bi non Papa Cité kooku tàngul ñaangul Plateau tàngul ñaangul bu nga tàncee rek na opin jeew xam bërëb bi moo ban bërëb la bërëb bi du bërëb yi kii nii de bërëb bi day géemaate dafa wéré di dafa dof le 17 février arène nationale ñu ngi ci réglage yi est-ce que tey bu promoteur bi woowoon la pare sa digganteeg Plateau wala ci giri caaco mi nga tudd tamit est-ce que tamit di nga dëggal sa bopp jël avancé ñaari avancé ku ma woon laal promoteur bi le 17 janvier moo wooy na ma ci giri caaco wala Plateau ma jël avance bi ñoom ñaar man pare naa du ma yokk kase Baye Fall ñoom bu xaay rek ñor na Baye Fall bu xaay rek ñor na day daw rek alliance boobu la noonu la fa demee jàmbaar yaa ngi Abibu ngi Abibu Blindé Blindé bu ñëwee day ñëw jël bi ma ngi nii de dëgër këng la
chaque jour cere taw kii bi cere taw lay xéwlu. barke alxuraan karim bu indi avance bi léegi ay gerte caaf lañ koy jëndee yeey toog barke alxuraan kii du baan cigir yow laa waxal maa ngi ñun kii rek lañ am ñun barke alxuraan karim Bamba ngi yaatu kon tamit nekk nañ bëri yoo xamante ni yaakaar naa waruñu laa bañ a parce que ñoom ñëpp tey war a bëri ñoom ñii ñun ay xale la dañuy trouvé bu ñuy génne mafia man sama combat man damay toog ba si dégg ne combat bi man mbooloo mi fu ñu jógee man lamb ji may topp laa la wax de boo xaajoon 5 man 1% bi laa xam laa mën a wax billaay wallaay di sant nag xolal waa Maka Tulan seen mafia bu nekk caaro yi ñoom it kaar la ñuy jël andi ko su mel ni ñoom Papis ñoom Badou ñoom Modou yaaw xam nga di leen bëggee bu bëri doole di leen ñaanal jàmm ñoom Elo xam nga Saliou Ngom Baye Fall yëpp waa Kër Massar ñoom laat gaa yëpp Kër Massar Baye Fall foofu dañuy génn billahi sama combat bi laa la wax ba Touba booy Touba yi ñibbiwaat nañ sax Touba lañ jógee billahi ñoom it di leen masawu coono yi si ñib si bi si oto Siteu bu Ngor bi leen duggoon si leen defaale woon sog oto Siteu bu Ngor mooy bu daan woon kaar bi waaw di leen masawu waale coono rek ndax jour boobu bu ñëwee la ma kóol sax laa lu mujj a fekk hôpital naa en tout cas muy lam solo ci biir loolu léegi ndax liñ dese ci waxtu bareetul adversaire yi nga tudd yëpp dégg nañ ko nga nekk xale soo bëree mu neex soo bàkkoo mu neex yan ngay sant ak ngërëm ndax damaa bëgg tamit waa parcelle 1 ba 26 génn jàppale la parce que ak lu mën a xew seen doom nga te tamit boo bëree mu neex boo bàkkoo mu neex booy génn xale yëpp génn borom sareet yi ak borom jagartaay yi topp la borom car rapide yi mooy mbëru car rapide yi léegi nag dafa jot nga lancer appel lancer message autorités yi ni ñuy jàppale yeneen mbëri nga xam ne ñoo nekk biir parcelle yow tamit ñu jàppale ne la ko yow Blindé numéro 2 wala Blindé Junior waaw di wax autorités yi nekk si parcelle da leen woo ñoom ñëpp 1 ba 26 naa ñu jóg jàppale Blindé man wax dëgg fa yàlla lu may génne si lamb lu may génne si mbooloo fii ay mbëri yu bëre grand combat duñ ko génne. ñi nga war a woo pour ñu jàpp ci combat bi ndax mobilisation bi ngay def dafa laaj autorités yi nekk biir parcelle ñëw jàpp damaa bëgg nga woo leen benn par benn. waaw autorités yi su mel ni Go Faye dañoo jàpp si combat bi Go Faye war nga jàpp si combat bi ñun Baye Fall yi xam nga yow su ma wootee ñun dañuy ñëw te kii bu nga mujjee woo fii la ñëw Dakar yëpp ñu ñëw kon maru ñuy ñëw si gaale bi gars yi dañu am business ñuy dox Mansour Ba ñëw leen jàpp si combat bi Malick Ndour gars yëpp ñëw génn jàpp si combat bi jàppale Blindé Junior xam nga autorité parcelle leen génn parcelle 1 ba 26 di gërëm ñëpp Cambérène Grand Médine ñoom it di leen gërëm bu baax di gërëm waa suñu waa écrit waa mu ne dal jaamu parcelle waa di leen gërëm ñoom ñëpp si men di jiite ko si nuyoo bi si coach di gërëm ñëpp daal xam nga wax autorité yi rek na ñëw jàppale Baye Fall bi man bu ma jàppalee rek man na billet na booy am billet rek man lamb man loo rek na booy am billet man booy amee billet rek man lépp ça va billahi sama billet sax combat ni muy teel a jeexee dafa kii booy bëri instant yi mujjee dem jënd ji billet ñëw jàppale booy si billet yi jëndal ñu ay 5 bloc ay 6 bloc gars yi war nañu mën a jàppale ba 10 bloc bu ñu ko amee dañuy jël 10 bloc bu ñu ko amee dañuy jël ndax xam nga am na mbër yoo xam ne boo leen jëndaloon tey ñaari bloc dañuy am problème ay supporters yu ñu koy jox ñun dañuy am ñun dañuy manqué xoolal suñu booy ñooy mujjee jaayante xam nga di jaayante si billet yi kii ñëw jàppale xale yi ñëw jënd billet ñuy jàpp si loolu dara gars yi dañ jàpp si billet ñun problème billet rek lañ am man wax naa la fekkee biir si biir géew gi nu mu mën a demee dama leen géemal bërë bi. mais yow dégg ma ne Mansour Ba da lay jàppale wala fi ma déggee baaxul. ah est-ce que fi nga déggee baaxul. man de parcelle man wax dëgg fa yàlla benn autorité génnagul moom. waaw ñun suñu booy yi leen am ñii jàmbaar yi ñoom Modou ñoom Tafa gars yi xam nga ñoom Sëñ Abdou Mbacke xam nga ñoom daal leen am booy yi nii ay ñoom Bamba ñii ñoom John yi xam nga li siy jàpp moom it sama copain la John sama doomu ndey moom day chaque jour day jàpp si reer yi démb rek moom mu mujjee jàppal reer chaque jour ma ñëwee ne ko aja may ñëw jàpp si reer yi mooy jàpp si reer sama njaago bi ay daw rek reer man moom mooy lool man sama reer bëriwul ma reere ay ñetti yoon yooyu baax na waaw man sama reer bëriwul ma reere ñetti yoon
man moom boo reer looy def moom. comme bu guddi gi commencé moom ma jàpp sama palaatu mbaalu Saalum ma ko dóoree jàpp sama benn fataaya jàpp dem mayga ba jàpp espaghetti 300 pomme de terre 300 non Espagne yi aj naa cere bi cere 200 rek laay jënd meew kii moom laay deseeroo benn guddi waaw man moom damay reer moom reer moom aw ma si arrêt moom man moom damay reer ba sapeur ñëw jël si ma man moom mooy loolu wala wax dëgg police gaare ñu naan kii noonu la fa demee waaw bég si yéen rek di leen jaajëfal lu bëri aja Alsaan Jamarlo TV ni la demee woon Blindé xale la champion la Bamba dëgg leen jàppale ko bari na mbooloo macha allah nee na ma combat bi sax li ma mobiliser ñëwul stade ngar ñàkk ay ticket yoo xam ni dama koy jox samay boy te ku ne xam ne ni mbër mu ndaw dafa metti parcelle nañ génn jàppale ko Blindé Junior xale la mi ngi ci yoon bi na ko gars yi jël tamit mu bëreek ñoom promoteurs yi ñëw leen seet si ko waxtaan ak ñoom ndax li ngeen bëgg ci arène nationale daf koy def day mobiliser day xeex day bëre jërë ngeen